ngeen jëf seen ànd ak seen chaîne YouTube Tass Info lu jëm ci xabaar yi kii di Cheikh Barra Ndiaye diggante ma ak kii di Antoine Félix Diom moom Cheikh Barra Ndiaye am nay kàddu yu bëri bëri yoom dañ ne yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diom ngir ni ko wax naa ko kat faaw nga geestuwaat askan wi tamit ñi nga xamante ne ñoo di néewati loolu yi ci aajo faaw nga geestu leen naka noonu li nga xamante ne moo di njàngalem Serigne Saliou nga gën koo fonkaat ñu diglu kàddu yi ki nga xamante ne moo di Cheikh Barra Ndiaye yim yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Antoine Félix Diom. Réew mi nag ki ko yàq te yàq ko ba mu yàq yexee te waroon ko mujj a yàq mooy Antoine Félix Diom. Oui moo yor moom moo xamut luy doole parce que juddiwut ci doole amut doole xamut luy doole barki Demboo Ndiaye fii la nekkoon Grand Dakar fu mu dëkk sax amu ko woon néew doole lool di yor dégg nga bi mu fi tàmbalee mos weccat ñu naan jànk jànkatu xasaa yi di ak man damaa defoon ne sax Sëñ Saliou ooy sëriñam mais ndekam magay sëriñam parce que moom li Sëñ Saliou jàngale dara la ci dul def moom Macky Sall lay jaamu comme yàlla jël gendarme yi Antoine bàyyi doole ji nga gis nga barki démb mos Ousmane Goma fi nekkoon yor police ak gendarmerie fu mu leen jëmloo ñu jëm fa tey jii ma nga nee yorut dara te fii ngay mucc voilà man nag jàppoon naa ne bu la yàlla xañee doole maanaam amoo way jur wala jàppale amoo mag amooy rek état di la dimbali ba nga am doole ba yor li ngay njëkk a geesu mooy ba ngay néew doole ka tooloon na yow mel na yow ànd ak yaayam amul fu ñu ne amul lu ñu lekk amul lu ñu naan ñooñu la sa bët di tegu ci jàmbaari yow Antoine da waroon nekk jàmbaari maanaam ñi néew doole te nekk ci réew mi waaye moom jàmbaari képp koo xamante ne da ngaa nekk ci réew mi mu gis ne déggoo woog moom politique police yi ñu fi jàpp ak lacrymosène léegi nii ñu dégg naa sonko ñu ngi koy dóori lacrymosène ca mairie Colobane ba mairie kii mairie Padoa ba Touba Niagatek gendarmerie mu taxaw foo tourne tourne gisi police Antoine police yi juróo leen jëndoo leen aw bu doon te ne décret yow Antoine sonkoo ko police timité fuufu Antoine mësta nekk dara loo xamante ne askan wekk ko jox moom big doo nga koy fal te big boobu lay fal dana la folle nga nekkaat fii doo am dara delluwaatal nga nekk nit te bàyyi sa jaay doole gii nga nekk ci réew mi man miin maa la ko wax nag dégg nga ma li ngay def nii tegoo ko fenn foo tourné sa noon foo romb noonu Antoine gis police ca wet ga loolu kenn tegoo ko fenn te nekkoo dul ministère de l' intérêt dong nga suñu kanamee da ngay wàcc keneen ñëw fii ak loolu mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Barra Ndiaye yëkkati na ko jëmale ci ko ci ki nga xamante ne moo di Antoine Félix Diom mi nga xamante ne mooy ministre de l' intérieur moom Cheikh Barra mi ngi koy yëkkati ngir lu jëmee ci li nga xamante ne moo di police yi nga xamante ne ñi ngi leen di wàccee ci terrain bi yu bëree bëri ak it na ni nga xamante ne ñi ngi demee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkul ak gisin ak ki nga xamante ne moo di le premier ministre noonu la ko kii di Cheikh Barra waxee ci ni ko kat faaw nga geestu yow moom Félix ci ñi nga xamante ne Antoine Félix ñi nga xamante ne ñoo di néew di doole yi nga geestuwaat leen dimbali leen jàppale leen jàppale leen te xam ne yow mii it kat ay jamono yaa ngi woon fële ca Grand Dakar kon buñ la jàppalee ba nga jàng ba toll fii waxaaw nga geestu ñi nga xamante ne ñoo di néew di doole yi it loolu yooyu yëpp kii di Cheikh Barra Ndiaye yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Antoine Félix Diom. Antoine Félix Diom nag ci fàttali mooy ki nga xam ne moo di ministre de l' intérieur moom la jiigal jox li nga xam ne mooy ñeel lii ci biir réew mi moom mooy buur bumbi ci li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllu biir réew mi moom nag ay jamono nekk na fi yeneen ci ay ndomba tànk yoo xam ne moom yoroon na ko ndaxte ñu bëri bëri daan nañ ko gën a xam ci ak arrestation ak ñi nga xam ne li nga xam ne moo daloon ki nga xam ne moo di Karim Wade ñu bëree bëri ci loolu lañ ko xamee moom Antoine Félix nag jamono ji moom moom la def li nga xam ne moo di ministre de l' intérieur te it mu war ko gàlloo gannaaw ba nga xam ne kii di président de la République jox na ko ngir mu yoral ko li nga xam ne moo jëm ci ministère de l' intérieur gannaaw mu ko jëlee ci ki nga xam ne moo di Aly Nguy Ndiaye. Boo ci amee commentaire ñu ngi lay xaar jaajëf.